بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki jullit yi ñoo ngi sant yàlla subhanahu wa taala di sàkku si moom ndimbal, di sàkku si moom ak njéggal, di ko ñaan mu musal ñu suñu ayu bakkan ak suñu ñawtee fi jëf. di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom yàlla subhanahu wa taala, moom rekk moom moo yeeyoo ak jaamu. di seede ne moom moo yónni jaamam ba di yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. yàlla na jàmmi yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ak képp ku jaar ci ginnaawam ci ak rafetal. ñi dellu si jotaay yi ñu amoon si téere bu mag bi di thalathati al usul lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala, di ñetti cosaan yi nga xam ne jullit bu nekk war na koo xam. si jotaay bi weesu ñu ngi woon si ñetteeli cosaan bi ba léegi, di xam gi jullit bi war a xam yonenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. si jotaay bi weesu waxoon nañ si lu aju si gàddaay ga, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay gi mu gàddaay jóge Makka dem feesa Madina, ak li nga xam ne mooy attey gàddaay si lislaam. ñuy woy di continuer ni ko borom téere bi waxee: falamma staqarra bil madinati umira bi baqiyati sha'air al-islam shara'i al-islam مثل الزكاة والصوم والحج والجهاد والأذان والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وغير ذلك من شرائع الإسلام. أخذ على هذا 10 سنين، وبعدها توفي صلوات الله وسلامه عليه، ودينه باق، وهذا دينه لا خير إلا دل الأمة عليه، ولا شر إلا حذرها منه، والخير الذي دلها عليه التوحيد وجميع ما يحبه الله ويرضاه، والشر الذي حذر منه الشرك وجميع ما يكرهه الله ويأباه. بعثه الله إلى الناس كافة، وافترض الله طاعته على جميع الثقلين الجن والإنس. والدليل قوله تعالى: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا، وأكمل الله به الدين. والدليل قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. والدليل على موته قوله تعالى: إنك ميت وإنهم ميتون، ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. kon looli moo di bindu tay bi, gannaaw ba nga xamee ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gàddaay na. moo tax borom téere bi ne falamma staqarra bil madina, bi nga xamee na ñëw na fii si Madina ba dal fi. umira bi baqiyati shara'i al islam, ci la ko yàlla subhanahu wa taala digal nag farataal yi nga xam ne ñoo desoon si faratay lislaam yi, mithlu zakati, lu si mel ni azaka, wa sawmi ak koor, wal xajji ak aji makka, wal jihaad ak di jihaad si yoonam moom yàlla subhanahu wa taala, wal adaan ak lu si mel ni nodd, wal amri bil maarufi wan nahyi anil munkar ak di digle lu baax di tere lu bon, wa gayri dalika min sha'aa'ir al islam ak lu dul yii si lépp loo xam ne lislaam yoonal na ko, lépp lu yàlla subhanahu wa taala yoonal gannaaw ga la xew ci Madina. comme niñ ko waxe woon ci jotaay bi weesu, Makka yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lam fa daan woote mooy lii di wéetal yàlla subhanahu wa taala fukki at mu nekk di woote ci loolee ngir saxal ko ci xol yi. gannaaw ko yàlla faratal julli ci ñetteelu at ba gannaaw fukki at ya, maanaam fukkeelu at ba ak benn ci lañ farataal julli. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam toog Màkka ñetti at
di julli gannaaw ga ci la gàddaaye kon gannaaw wéetal yàlla subhanahu wa taala ak julli bi mu ñëwee Madina ci la yàlla subhanahu wa taala yoonal farataal yi nga xam ne ñooy faratay lislaam yi comme ni ko borom téere bi mu waxee fii mu ne axada ala hada 10 sinin yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si saxal lii nga xam ne mooy yi lislaam yoonal ak jàngale gi mu ko doon jàngale jël na si fukki at fii si Madina fukki at nekk na ko fi di jàngale loolee wa baadaha tuwuffiya salawatullahi wa salaamuhu alayhi gannaaw ga nag ci la ko yàlla subhanahu wa taala jëlee mu daal di faatu moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne wa diinuhu baaqin waaye diineem ji day di diine lislaam donte ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na waaye diineem ji daf fi des di wéy di continuer ba ila qiyaami saa mu ne wa hada diineem ji day diineem ji laa xayra illa dalla al ummata alay amul lenn luy ak yiw lu dul yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal na ko xeet wi jàngal na ko xeet wi wala charra illa xadaraha min amul lenn luy ak mbon de ay lu dul wattuloo na ko xeet wi moytuloo na nen ko wal xayru alladi dallaha alay yiw gi nga xam ne moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal xeet wi jàngal leen ko mooy at tawxid di wéetal borom bi subhanahu wa taala wa jamiu ma yuxibuhu allah wa yardah ak lépp loo xam ne ni yàlla subhanahu wa taala bëgg ko lépp loo xam ne lu yàlla subhanahu wa taala bëgg la lépp loo xam ne yàlla subhanahu wa taala gërëm na ko loolee la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale loolee la tegtale wa charru alladi xadara min mbon yi nga xam ne nag moom la wattuloo xeet wi ak lépp loo xam ne ay la lu mu wattuloo xeet wi la sa jiitu mooy al shirk la sa gën a màgg di bokkaale moom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gën a wattuloo xeet wi ñu wattu ko moytu ko wa jamiu ma yakrahu llah wa yaba ak lépp loo xam ne yàlla subhanahu wa taala bañ na ko lépp loo xam ne yàlla subhanahu wa taala bugg ko rek yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wattuloo na ko xeet wi moytuloo na leen ko mu ne baathahu llahu ila nnaasi kaafa moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla daf ko yabal si mbooleem nit ñi maanaam sans exception gannaaw bi ko yàlla subhanahu wa taala yónnee képp ku juddu ci gannaaw yónne googu ba ila qiyaami saa yow wooteem moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam concerné la daf la concerné mu ne waftarada allahu taatahu ala jamici thaqalayn yàlla subhanahu wa taala moom mooy ki farataal ñi topp ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla farataal ñu topp ko ci mbooleem jinne yi ak nit ñi jinne yi ak nit ñi ñëpp yàlla subhanahu wa taala dafa gàll seen kaw farataal ci ñoom ñu topp yenente bi sallallahu alayhi wa sallam loolee la see tegtal mu ne wa dalilu qawluhu taala qul ya ayuha annaasu inni rasulullahi ilaykum jamia yàlla subhanahu wa taala wax ko ne ko neel nit ñi yéen nit ñi man de yëg leen ne man de yàlla subhanahu wa taala moom ma yónni ci mbooleem nit ñi moo ma yónni ci yéen ñëpp sans exception ilaykum jamia ci yéen ñëpp maanaam jinne ak nit yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadis bu wér bu nekk ci as-saxiix ne bu jëkk yàlla subhanahu wa taala da daan yónni ab yenente ci xeetam kese maanaam ci ñoñam ñeneen ñi concerné wu leen waaye moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daka yónni ci ñëpp loole dafa bokk ci ak jagleem lii di message am lii di yonente gi ko yàlla subhanahu wa taala yónni ci ñëpp la maanaam ci xeet yépp comme niñ ko waxe woon léegi képp koo xam ne ñëw na gannaaw bi ko yàlla subhanahu wa taala yónnee képp ku nga xam ne ni judd na gannaaw bi ko yàlla subhanahu wa taala yónnee ba àdduna di tukki yow woote woowee concerné daf la concerné faw wu nga gëm ko boo ko deful rek weddi yàlla subhanahu wa taala
mu ne wa akmala allahu bihi diin yàlla subhanahu wa taala nag daldi matal lii di diine jaarale ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa dalilu qawluhu taala la say tegtal mooy la yàlla subhanahu wa taala wax al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum alislaama diina aaya ba sa maida comme niñ ko waxee woon mbir yi yàlla subhanahu wa taala yim daan farataal ak yi mu yoonal ci lislaam daf ko doon def li ñuy tuddee at tadrij benn après beneen après beneen ba ni lépp matee lépp ba mu matee nag la ko yàlla subhanahu wa taala daal di faat moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam du jiitu loolu mu wàcce aaya bi ci moom aaya bi nga xam ne keroog ci ajam nga moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di xijjatul wadaa di ajub tàggatoo ba nga xam ne moom rekk la aj waaye tàggoon ci jullit ñi ndax gannaaw aj ga lu néew la fi def daldi wuy ji borom bi subhanahu wa taala keroog ci bisu arafa di bisub ajjuma la yàlla subhanahu wa taala wàcc ci moom aaya bi al yawma akmaltu lakum diinakum ne leen tey jii day la matal seen diine ji moom yàlla subhanahu wa taala mu ne keroog la matal diine wa atmamtu alaykum nicmati si la mottali xéewal gi yàlla subhanahu wa taala nammoon ci xeet wi keroog la ko mottali wa raditu lakum alislaama diina yàlla subhanahu wa taala ne ma gërëmal leen lii di lislaam muy seen diine lislaam nekk diine ji yàlla subhanahu wa taala gërëm amul beneen diine bu yàlla subhanahu wa taala gërëm bu dul lislaam gannaaw ba lislaam ñëwee moo tax mu wax ci beneen aaya ba wa man yabtaghi ghayra alislaami diinan falan yuqbala min képp ku sàkku dem di wuti beneen diine bu dul lislaam yàlla subhanahu wa taala du la ko nangul waaye doo yam foofu allaaxira da ngay bokk ci way perte yi allaaxira da ngay bokk ci way perte yi moo tax képp ki nga xam ne nii duggul ci lislaam ba faatu ëllëg yowmal qiyaama sa mujj mooy sawar waliyaadu billah comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bu wér kadalika ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waat ne diine jiide yi du yeggee jotee kenn moo xam juif nga wala chrétien nga moo xam juif nga wala chrétien nga te gëmooma lu dul ne di nga bokk ci waa sawara waliyaadu billah boo deewee ci loolu te duggoo ci lislaam di nga bokk ci waa sawara ndax lislaam mooy diine ji nga xam ne dafa nasaxal mbooleem diine yi ko jiitu woon des nekk diine ji yàlla subhanahu wa taala gërëm comme ni ko yàlla subhanahu wa taala waxee gërëmul beneen diine bu dul diine lislaam mu nekk nag diine joo xam ne diine ju mat sëkk la comme ni ko aaya bi waxee diine joo xam ne lépp loo xam ne maslaxa xeet wi la ba àdduna di tukki moo ngi ci diine ju mat sëkk la lépp lu jaam bi aajowoo rek mi ngi ci diine ji loolee des na ci jàjjee ñi nga xam ne tey dañuy sikk sàkkaloo nit ñi ak di leen di tuur ay lënt-lënt naan lislaam diina la joo xam ne ñi jiitu woon walla ci jamono yi jiitu woon la baaxoon waliyaadu billah walla ci la jekkoon waaye tey dañoo soxla yeneeni tëralin walla yeneeni gisin loolee waliyaadu billah comme ni ko al Cheikh Saleh al Fawzan xafidahu llahu taala di waxee loolee weddi yàlla la subhanahu wa taala ndax yàlla dane moom moo matal diine yow nga ñëw nga ne diine ji jekkatul léegi dañoo war a tëralal nit ñi ay tëralin walla ay jëmuwaay luy defar luy yewenal seen dund yàlla subhanahu wa taala moom moo gën a xam jaam yi seen bopp yàlla subhanahu wa taala mi yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jël diineem ji def ko diine juy woy di continuer ba ila qiyaami saa xam na lépp lu jaam yi di soxla lépp lu ñuy soxla ba àdduna di tukki mi ngi ci diine ji kon lépp luy yewenal dundu jaam yi ba keroog àdduna di tukki mi ngi ci diine ji lii am kay
mooy xanaa ak gàttañlu si ñu xam dëgg-dëgg lan mooy lislaam, xam dëgg-dëgg lan mooy njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xam dëgg-dëgg alquran ju màgg jii nga xam ne moom la yàlla wàcce si yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam, la si yàlla dëxëñ si ay njëriñ yuy jëriñ jaam bi àdduna ak àllaaxira. xanaa kay gàttañal mooy am si nit ñi ak gàttañlu si xam loolee, xam la leen di jëriñ, waaye bu ñu accusé ak di tuumaal naan diine ji bu njëkk la jekkoon, wala li ngeen wax si siècle yu jiitu yee ñoom ñoo ko doon dund, tey mënuñu koo dund, nangam ak nangam si ay wax yoo xam ne ay wax yu doy waar la, ay wax yu màgg la yuy génne nit ki si diine, waliyaadu billah. yàlla subhanahu wa taala waxoon na ne fa in tanazaatum fi cheyin fa rudduhu ila allahi wa rasul, bis bu ngeen juuyoo, bis bu ngeen wuutee si lenn, neen ko delloo fa yàlla subhanahu wa taala, delloo ko si yenenteem ba sallallahu alayhi wa sallam. naka lañ koy delloo si yàlla? mooy ñu delloo ko si téere borom bi subhanahu wa taala, delloo ko si alquran dinañ si àtte. naka lañ koy delloo ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam? mooy delloo ko si sunnaam, delloo ko si njàngaleem. bis buñ sa delloo dinañ gis luy régler sunuy problème, dinañ gis luy régler sunuy wuute. kon comme ni ko yàlla subhanahu wa taala, wa ma xtalaftum fihi min cheyin fa xukmuhu ila allah, lépp lu ngeen mën di wuute rek xam leen ne atte baa nga fa yàlla subhanahu wa taala, maanaam si téere borom bi subhanahu wa taala. lii lépp dafay wane ne diine lislaam diine ju mat la, comme ni ko aaya ji indee, diine ju mat sëkk la. waaye it aaya bi ba léegi des na si jàjjee ñi nga xam ne ñooy ñëw di sos si diine, di si indi lu bees, di ko si yokk te amul woon bu njëkk. keroog ba aaya ji di wàcc, al yawma akmaltu lakum diinakum, ba ni fi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jugee, loole amul woon si diine, xamuñu ko woon. tey aw nit ñëw bëgg koo boole si diine, yokk ko si, te yàlla waxoon ne mat na. yàlla waxoon ne al yawma akmaltu lakum diinakum, yàlla ne diine ji mat na, yow nga ñëwaat di indi leneen lu bees si diine. loolee it moom la ñuy tuddee bidaa yi ñuy sos, nit ñi di ko rafetlu, di ko boole si diine te mu aju si seeni bëgg-bëgg ak seen bakkan, ñu koy dolli si diine ji ak di ko rafetlu. te yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ni man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, képp ku sos si sunu mbir mii, maanaam diine ji, lu si bokkul, dees la koy delloo. yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na kadhalika wa iyaakum wa muxdathati al umur fa inna kulla muxdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. maa ngi leen di wottuloo, maa ngi leen di moytuloo yi ñuy sos di ko beesal, di ko indi si diine, ndax lépp lu ñu sos rek beesal ko si diine te amu si woon bu njëkk, loole la ñuy tuddee bidaa. te bidaa ak réer la, maanaam sawara lay yóbbu boroomam, waliyaadu billah. loolee lépp dafay tekki nekkoon ñaari kuréel yi yëpp dañoo réer. aaya bi dafa ñëw di jàjj ñaari kuréel yi. kuréel bi si jiitu mooy biñ leen junj léegi, ñi nga xam ne dañ naan diine ji jekkatul, am na si ay mbir yoo xam ne dañ ko war a xoolaat, wala diine ji ma nga wàccoon si siècle yu njëkk ya, jekkatul léegi, dañoo war a xoolaat sunu tërale ni dund ak nangam. loolee weddi yàlla la, mbokki jullit yi, comme ni leen ko waxee. aaya bi dafa ñëw di leen jàjj. diine ji dafa mat, waaye dafa ñëw di yéwénal dund nit ñi ba ila qiyaami saa. ñaareelu kuréel bi aaya bi di jàjj mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di yokk si diine ji lu si bokkul woon, di si indi si ay jaamu yàlla ak i pas-pas ak lépp loo xam ne rek dañ koy jubloo diine, ñu yokk ko si te amaluñ ko firnde si alquranul karim wala si njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. aaya bi dafa ñëw di leen jàjj, ndax yàlla subhanahu wa taala dane mat na sëkk, yow nga ñëw ne matul, waliyadu billah, nga si yokk lang say yokk, comme ni ko al imam malik rahimahullahu taala daan waxee.
képp koo xam ne dafa rafetlu ci diine ji lenn képp ki nga xam ne ci am xelam rek la sukkandiku di rafetlu ci diine ji di ci yokk lenn kookee day dafay accuser yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa trahir message bi ko yàlla subhanahu wa taala santoon ndax yàlla dane al yawma akmaltu lakum diinakum yow nga ñëw ne lii ci la bokk. al imaamu Malik rahimahullahu taala moom moo wax loolu man istaxsana fi lislaami bid'atan aw man axdata fi lislaami bid'atan yaraha xasana faqad zacama anna muhammadan xaana arrisala mu ne dalika li anna allaha taala yaqul al yawma akmaltu lakum diinakum képp ku sos si diine ji benn bidaa di ko rafetlu dafa tuumaal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waliyadu billah ne dafa trahir dafa war message bi ko yàlla subhanahu wa taala ndax yàlla dane mat na yow nga ne lii si la bokk léegi boo ne loolu si la bokk imma yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo jottaliwul xaasha waliyadu billah ndax yàlla nee na mat na kon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngalul xeet wi wala moom moo ko jottaliwul loolee di lu màgg mbokki jullit yi ba tax na aaya bi cosaan la ci radd ak delloo lépp loo xam ne jàjj lépp loo xam ne lu ñuy sos la ci diine bidaa la moo xam ne ci wàllu pas-pas yi la wala ci wàllu jaamu yàlla wala lépp loo xam ne dañ koy tuddee diine rek aaya bi dafa ñëw di ko jàjj ba tax na jullit bi lépp lu muy def ci diineem war na ci am firnde bu wér ci téere borom bi subhanahu wa taala wala ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci càllale bu wér mu doog koo diine woo doog koo jaamoo yàlla subhanahu wa taala bu ko deful rek dugg na ci lu màgg muy bidaa kon bi nga xamee ne yàlla subhanahu wa taala matal na diineem ji ci la ko yàlla subhanahu wa taala daldi faatu ko mukk lu dul diine ji dafa mat sëkk comme ni ko saxaaba yi daan waxee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp la leen jàngal même sax picc bu daan naaw sax dina leen ci jàngal xam-xam picc sax bu daan naaw dina leen ci jàngal xam-xam booy def lii ngay wax booy def lii nii nga koy defee lépp la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale xanaa kay lañu jujoon léegi rek xam ko wala ñàkk koo xam jullit bi nag xartànk tubéyam ci jàng li nga xam ne moom mooy diineem jàng li nga xam ne moom mooy alquran ak la muy wëndu waaye góorgóorlu ci jàng sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci kéem kàttanam loolee moo ko war waaye amul di jéem a sos ci diine ji lenn wala muy def loo xam ne amu ci ndigal comme ni ko ibnu mas'ud radiyallahu taala anhu daan waxee ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum li leen war rek mooy topp leen te bu leen sos dara maanaam toog gi ngay toog di tër ak di sos di sos dara ci diine ak di yoonal dara loolee moom yàlla subhanahu wa taala li muy yoonal na ko ba noppi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na kon yow amoo lu dul jëfee amoo lu dul topp faqad kufitum doy nañ leen ci loolu maanaam ci tëral ak yoonal loolee moom pare na li des rek mooy topp kon ittabi'u wala tabtadi'u kon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam génnul àdduna mukk lu dul ne dafa leeral diine sa dëgg leeral maanaam li ñuy tuddee jottali gi ko yàlla subhanahu wa taala santoon defee na ko na mu gën a matee moo tax ci aj gi ñu leen junjoon léegi di xijjatul wadaa yenente bi sallallahu alayhi wa sallam seedaloo na nit ñi ala hal ballaght ndax jottali naa ñu seedeel ko ne jottali na mu daan yëkkati baaramam ba asamaan nan allahumma fashhad yow sama boroom seedeel kon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jottali na saxaaba yi seedeel ko ne jottali na diine ji na mu gën a matee yàlla subhanahu wa taala seede ne diine ji mat na sëkk gannaaw ga la ko yàlla subhanahu wa taala jël mu faatu moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam borom téere bi ne wa dalilu ala mawtihi sallallahu alayhi wa sallam qawluhu taala innaka mayyitun wa innahum mayyitun
lay tegtale ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na yàlla subhanahu wa taala moom moo ko waxoon ne yow day di nga faatu di nga dee wa innahum mayituun ñoom ñëpp dinañu dee thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun gannaaw ga yawma alqiyaama bu jotee nag yéen ñëpp di ngeen ñëw ci kanamu yàlla subhanahu wa taala foofee lañ leen di régler seen wuute yee ngeen daan wuute Cheikh Saleh ibn Fawzan xafidahu llahu taala dafay wax ne lii tegtale ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na alxuraan ñëw na di ko tegtale maanaam texte yi waaye it consensus wane na ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi faatu na nekkul comme ñenn ñi niñ koy waxee wala ñenn ñi yenn pas-pas yu yàqu yi ñu yor ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam faatuwul wala mi ngi dund wala jamono ji boo ko woowee daf lay dégg ba ñenn ñi di ko ñaan ak di ko tàllal loxo ak naan ko yaa rasulallah nangam ak nangam waliyadu billah si ay pas-pasu bokkaale rawatina suufiyanke yi loolee pas-pas bu yàqu la alxuraan saxal na ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na saxaaba yëpp seede lool daal di koy waajal sangu ko defal ko li ñuy defal ki faatu sangu ko denc ko suul ko yàlla waxoon na ne kullu nafsin dhaiqatul mawt bakkan bu ne faw dina mos dee te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bakkan la yoroon comme nit ñi nit la woon comme nit ñi la ko wuutale woon ak nit ñi mooy waxyu ba ko yàlla subhanahu wa taala doon waxyu qul innama ana basharun mithlukum yuha ilay nit laa comme yéen li ma wuutaleeg yéen rek mooy waxyu bi yàlla subhanahu wa taala di wàcce si man kon nit la te yàlla dane bakkan bu ne dina faatu ay bi borom téere bi indi fii yàlla subhanahu wa taala dig ko ne dina faatu innaka mayyitun anam di nga faatu al mayyitu si làmmiñu arab mooy ki faatoogul te dina faatu buñ ne dina faatu mooy mayyit al maytu nag bu fekkee dañ koo woyafal yaaba fekkee dañ koo woyafal la ñu tuddee taxfiif mooy ki faatu ba noppi aw man kaana maytan fa axyaynaahu al mayt bi taxfiif mooy ki faatu ba noppi al mayyit mooy ki nar a faatu ki war a faatu kon yàlla digoon ko ne dina faatu wa innahum mayyituun ñoom ñéppit dinañ faatu si beneen aaya ba yàlla ne mboolem yenente yi yàlla yónni woon dañoo faatu amul kenn ku des kon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na teg si ñëw saxal ko boroom xam-xam yépp dëppoo ci ne faatu na aw nit ci suufiyanke yi comme niñ leen ko waxee di ñëw di yaakaar ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund ba léegi ba mënees na ko diis ay aajo wala di ko ñaan waliyadu billah di bokkaale ak yàlla subhanahu wa taala si koo xam ne lañ koy sàkku munu koo def munu la koo defal yàlla rek nga waroon a jublu si toroxlu ak di ko sàkku ak di ñaan waaye waroo koo defal keneen ku dul moom même yenente yi kon loolee tegtal la ci ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na génn na àdduna salawatullahi wa salaamuhu wa barakaatuhu alayhi kon gannaaw ba nga xamee ne def na fukki at Madina fukki at yëpp si jàngale lii di lislaam comme ni leen ko waxee woon nga dolli si fukki at ak ñett yamu def Màkka muy ñaar fukki at ak ñett alxuraan di si wàcc si diire ñaar fukki at ak ñett atte yi di wàcc yàlla farataal li mu farataal yoonal li mu yoonal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral diine ji ba mu mat sëkk bi mission jeexee ci la ko yàlla subhanahu wa taala jël comme ni ko ibnu abbas radiyallahu taala anhuma waxee keroog ba saar wa wàccee ida jaa nasrullahi walfath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja ba nga xamee ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam
jàngale na la muy jàngale, jottali la muy jottale, nit ñi di jóge fu nekk di dugg ci lislaam, di def ay mbooloo. yàlla nag ne ko kon na nga sàbbaal sa boroom te jéggalu ko. digal gi ko yàlla subhanahu wa taala digal na sàbbaal tey jéggalu, ibnu abbas nee na mooy tàgge gi ko yàlla subhanahu wa taala tàgge, mooy yëgal ko ne kon mbir mi jeex na, mission ba jeex na, wuyu ji yàlla subhanahu wa taala moo sa des. ci la ko yàlla subhanahu wa taala jëlee salawatullahi wa salaamuhu wa barakatuhu alayhi. kon lii mooy li aju woon ci bindu tay bi, ci li mujj ci xaaj bi nga xam ne mooy xamle yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu juddoo ba nii mu génnee àdduna. wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.